أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu wéttalu koor seen jotaayu wéttalu koor tey tomb yi ñu bëgg a waxtaane mooy faratay koor ak sunna yi mbokk yi ñu njëkkee ci faratay koor boroom xam-xam yi dañ cee wuute am na ñu ne ñett la am na ñu ne ñaar la mbokk yi ñu njëkke ci ñu ne ñett la biñ koy lim dañ ne bu njëkk bi mooy yéene bu ñaareel bi mooy moytu lépp luy dog koor maanaam luy yàqu koor lu mel ni ki lekk lu mel ni ki naan lu mel ni ki sëy ak mbooleem yi yàqu koor boobu mooy bu ñaareel bi bu ñetteel bi mooy nga woor ci jamono jiñ la digal nga woor ci jamono jiñ la digale nga woor te jamono jooju mooy li ko dale ci fi fajar si xare ba ni jant bi sowe waaye ki woor ci guddi loola xiifal lay doon wala maral waaye du woor tabaarakallahu ñu ne ñett la noonu nañ ko limee mbokk yi ñi nga xam ne dañ ne farata yi ñaar la ñoom biñ leen waxee lim leen dañ ne bu njëkk bi mooy yéene muy benn bu ñaareel bi mooy moytu lépp luy dog koor nga xam ne ñoom biñ ci boolewul mooy nga woor ci jamono jiñ la sant nga woore ko ndax xëy na ñoom jàpp nañ ne loolu kenn ku ne xam na ko mbokk yi bala maa jàll ma taxaw ci wàllu yéene mbokk yi yéene du lu ñuy wax ci làmmiñ waaye lu ñuy fas ci xol la décision la bu nit kiy jël jàpp ko ci xolam léegi nag su dee weeru koor nan lañ koy yéenee ak fan lañ koy yéenee mbokk yi weeru koor nit ki mi ngi koy yéenee ci bi baraxlu jeexee bi baraxlu matee 26 weer wa daal di feeñ ci séntu bu njëkk wala xëy na feeñul ca séntu bu njëkk ba ñu dem ba ca fanweereelu bés ba mu feeñ maanaam daal bis bi weer wi feeñe daal foofu la ñuy yéenee bis bi weeru koor feeñe foofu la ñuy yéenee ci guddi gi laata fajar di xar foofu la ñuy yéenee yéene gi nag man nga ne fas yéene na maa woor weer wi yépp soo ko yéenee benn yoon boobu rek daanaka jarul nga koy répété waat donte nag soo koy répété waat day gën a baax rek waaye doonul loo xam ne dañ la cee forcé wala mu doon loo xam ne dañ koy farataal ak yooyu waaye nag ñu leeral ne ki nga xam ne da doon woor ba ci digg bi kooram dagg mu am ay fan yoo xam ne da cee dog ci misaal jigéen gi doon woor ba ci digg bi mu gis réglam nga xam ne fan yi règle bi duré du ko woor wala jigéen gi doon woor ba ci digg bi mu am doom gis dereti wasin fan yi deret ji duré du ko woor wala ki nga xam ne da doon woor ba ci digg bi mu feebar boo xam ne munta ànd ak koor kooku fan yi feebar bi duré xëy na day dog wala ki doon woor ba ci digg bi mu tukki boo xam ne daganal nañ ko mu bañ a woor ñooñu ñëpp nga xam ne dañ doon woor ba ci digg bi ñu arrêté dog ay fan saa yuñ demee ba seen ngànte jeex ba ñuy reprendre ba ñuy jëlaat seen koor su boobaa nag dañuy yeesalaat seen yéene kon ki nga xam ne dafa yéene woon ca njalbeenu weer wa ca bis ba nga xam ne ca la weeru koor feeñe woon ca guddi ga mu yéene woon ne fas yéene na maa woor weer wi yépp suy woor di woor ba si yàgg rek mu am ngànt comme jigéen gi gis mbaax wala mu am doom wala ki feebar wala ki tukki ñoo ñépp nga xam ne xëy na lislaam mën na leen a teggil koor fan ya leen lislaam teggile koor bu matee rek ba ñuy jëlaat seeni koor ba ñuy dooraat seeni koor wala ñuy wéyale wala ñuy reprendre seeni koor dañuy yeesalaat seen yéene loolu lu jaroon a bàyyi xel la leeral ko mbokk yi ma ñëw ci sunnay koor itam li gën a wóor li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne
ñett la dañ ne ñett la donte nag am na ñu ko lim ba mu ëpp ñett yooyu waaye itam ci biir lim giñ ko lim ba mu ëpp ñett yooyu sax am na yu bëree bëri yoo xam ne yenn boroom xam-xam yi duñ ko tudde ay sunna waaye ay teggin lañ koy tudde ay aadaab waaye mbokk yi daal sunnay koor ngir bañ leen a indil lu compliqué ñett yi moo ci gën a fës bu njëkk bi mooy dog ca waxtu wa loolu la ñu tuddee taajilul fitri ñenn ñi di ko tuddee gaaw a dog nag waxuñ jant bi ne fàng ngay dog déedéet waaye liñ ci jublu mooy bu jant bi sowee rek gaawal dog bu jant bi sowee rek bul ci teg dara heureusement am na ay calendrier yuy xamle waxtuy dog yi ak waxtuy jàpp yi mbokk yi may leeral ne kii noddu timis nodd gi noddu ko ngir xamal nit ñi ne waxtu dog jot na déedéet waaye day xamal nit ñi ne waxtu julli timis jot na li koy wane mooy kii noddu day dog ba noppi sooga noddu kon sooy xaar su fekkee yow danga woor nga ne daal bala maa dog damay dégg jumaa sàngam noddu wala jàkka sàngam noddu su boobaa yow di nga bàyyi sunna ndax lan noddkat bi day dog ba noppi sooga noddu soo koy xaar nag su boobaa di nga xaw a yéex a dog te loolu bàyyi sunna la mbokk yi kon loolu lu jar a bàyyi xel la ñaareelu sunna bi mooy yéex a xëdd mbokk yi waxtu xëdd nag dañuy wax ne mi ngi commencé ci xaaju guddi ba fajar di xar mi ngi commencé ci xaaju guddi mi ngi jeexe fi fajar di xare waaye nag dañuy wax ne lu gën a jege fajar rek moo gën maanaam nga xam ne ki nga xam ne dafa lekk ci 2 heures du matin tudde ko xëdd mën nañ ko jàppe xëdd de am na ngëneelu xëdd waaye nag ki xaar ba ay 4 heures du matin wala ay 4 heures et demi mu soog a xëdd kooku moo ëpp tuyaaba ndax lan dañuy wax ne lu gën a jege fajar si rek loolu moo ëpp barke loolu itam lu jara bàyyi xel la mbokk yi ñetteelu sunna bi mooy ki woor bëgg nañ ci moom mu sàmm aw làmmiñam ba bum ci wax lenn lu jékkul bum ci saaga bum ci xas bum ci jëw bum ci rambaaj bum ci wax jenn wax joo xam ne wax ju xaraam la wala wax ju ñaaw la mbokk yi yii daal mooy sunna yi benn bi mooy dog ca waxtu wa ñaareel bi mooy nga yéex a xëdd te yéex a xëdd gi nag bu mu àgg fajar na ko jege rek ñetteel bi mooy nga sàmm saw làmmiñ ba bul ci wax lu waxuwul mbokk yi am na ñoo xam ne nag mboolem détails yi aju ci dog comme tàndarma yiñ bëgg nga doge kook lim ba muy doon ak ñaan gaak yooyu yépp ñoom dañ koo boole gi sunna yi am ñoo xam ne itam ba ci sax ñooñu ma wax sànk boo demee bay xëdd yi aju ca xëdd yépp ca waxtuwaak xëy na nañ koy defeek ñam yañ ca gën a taamook yooyu yépp ñoom dañ koy boole ci sunna yi waaye am ñeneen ñoo xam ne dañ ne nañ ko boole rek ci teggini koor nga xam ne daal kon yii daal mooy sunna yi nga xam ne moo gën a fés ci koor muy dog ca waxtu wa yéex a xëdd te mu bañ a egg fajar waaye itam fekk saw làmmiñ ba bum ci wax lu waxuwul kon mbokk yi defe naa ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax ci wàllu faratay koor yi ak sunna yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen.